champion la te mbër la xam nga maa ngi waaj ànd ak sumay di nuyu suma famille yëpp xam nga di jël nuyoo bi xam nga di ko teg suma mag bu jigéen mais monsieur Delegue ñëpp. ñaanal balaa ñuy ñëw si ñaan yéen ñaar li ngeen ñaanalanteeg di lii dafa yomb wax leen ci seen diggante waxal ci kii saa la wax ci kii. Modou waaw. kii moo la gën a xam ne làmb ji day métti nekkuma lu yomb wala lu genre mel noonu. yow su combat yi ma xam yëpp a métti. làmb ji nii. soxla ma si conseil kenn ma jëfi boobu laa jël gis combat bi taxawee. waaw. kon maa jël sama appartement di ko fay 175 bi ñoom loolu. làmb ji dafa ma jaral. waaw Modou moom xëy na boppam la wax. waaw moom dafa am fu mu jógee moom xam nga. wallaahi Azim bëgguma lu yomb man combat bu yombee sax. te fi ngeen jugee combat bu yombee sax. mooy loolu man balaa mën a gën a nekk gaynde rek combat bi métti. fi ngeen jugee yéen ñaar ñëpp neexul. fi ñu jógee neexul looloo tax combat bi xam nga nekk combat boo xamante ne nii sama bakkan laa si gar. Modou ki dawul sama yaram man bés bi rek laay topp déggoo ma de. maa ngi dégg bu baax. Youssou Ndour dawul suma yaram man njóobeen bi képp laay topp. waaw loolu am na si droit man tam njéen bi rek laay topp bilaay walaay. xam nga lu may ji si combat bi di nuyu waa Jokkul kaw gi yëpp di wax ne xam nga suma rakk Tafa Bay doomu Jokkul am na combat alukara li tëgee jëm génn nga Modou. da ngay xeex ak kii. loolu autorité yi dañu desee jàppale. kii non xaaral ma ñëw rek loolu dinaa ko wax. après nañ ko wax si gis nga autorité yi nekk tëgee ñu fa leen ay maire mais dañu war a jàppale promoteur bii mu Iliman moo tax kenn lu mu Iliman ñu ngi koy sant di ko gërëm di nuyu Gaaj di nuyu Mbaye Seck waa Sénégal moo jëpp xam nga Diop. nee na ñeme woo xeex ak moom. Diop nekk ba moo Diop nekk ba Ndar maa ngay bëggee. waa ñëwal ci kii nee na ñeme woo xeex ak di moom. nuyu Balaye Fall. non tagge instant tool nii moom non lépp loo bëgg rek maa yow dinañ si dem. mbër yàlla mi ne rek yow dawoo sa sama xam naa ne nag champion nga gaynde nga mais loo bëgg làmb ji rek maa la gën a bëgg di nuyu suma. mais ñëwal yow xoolal li ngay wax dëggul si yow. sama doomu ndey. waaw waxal fii fii. li ngay wax dëggul si yow dama lay xool rek xam ne li ngay wax. tagge li ma wax ci yow dama jël avance avance. yow arbitre prip moo la ko bàyyi. arbitre am ñaar si sa jëmm ji. wala ba tëdd billaay wallaay talaay du ma tëdd ba xalaat ne dama war dëgg de lu mel ni midi laa lay wax te dinaa la teg lu ne nder. mënoo ma teg loolu damay yëpp instant yi doon yàlla bañ ci xam naa ne mënoo ma teg dama lay teg amoo koofur baax na amoo koofur arbitre ne prip nag amoo ko doole man nga new ma instant dama teg bu baax amoo koofur dama nga liggéey sa koofur dama ne la instant dama amoo koofur dama nga liggéey sa fukk loolu laa lay conseillé mbër su ma jàppee ay wal al azim bu ñu xoolal suñuy suku billaay wala azim koy daal si loolu ay métti yow suñuy nopp bu tegoo ma daal la yow laa ma ci xoolal lépp loo si bañul rek bañu ma ko rek lépp loo si bañul bañu ma ko mais waaye waroon nañoo bëri waroon nañoo bëri bu yàgg xëy na tey la ko yàlla tudd sëñ bi dawoo sama yaram man njóobet bi moo ma yëg man njëriñ bi moo daw sama yaram man bédé bi ngay wax yàlla azim mbër c'est bon. am nga combat c'est-à-dire mënu ma